léegi boo amee 2000 doublons ak 200 erreurs matérielles mu dindi ko ci 18401 yaa ngi 16000 yoo xam ne validé. loolu lañ leen démontrer sànq entre ce que j'appelle les A de la honte ñu jël ko injecté ko suñu logiciel ñu wan leen ne loolu mënul nekk erreur ku ma fi bindal Abdourahmane Diouf recalé baalu ma la ko. tous les recalés yoo xam ne ils ont été victimes d'injustice ñi waroon tijji seen clé tijjiwuñu ko ñu wax fichier exploitable ah non ak ñun ñëpp li ñu dal bu génnee décision wam le 20 je voudrais 60 recours individuels. Bougane, Aminata, Malik, Ben, ils ont voulu d'un chaos politique. Ils sont en train de créer un chaos juridique. Suñu parrainage yi ñu sàcc nañ ñu ko delloo dañu ko sàcc électroniquement kan mooy responsable bi kooku dañuy laaj juge bi mu wax ñu kana ko jël ak kana ko def ñaawteef yooyu ñu sanctionné ko. moo tax ñun suñu plainte dana dem ci ministre contre ministre de l'intérieur bi nga xam ne moom la ñu dénk fichier électoral. Commission électorale nationale autonome nee na fichier bi n'est pas à jour waa kon conseil constitutionnel ban fichier la yor bu 2019 la yor wala bu 2018